sa taalibe bu ñuy wax boole. du ma sëñ bi. sa soppe ba ne wax boole. waaw. di sab xarit. yëkkati na démb ñaar fukki junni jox ma ko ci liggéeyu Serigne Fall bi. waaw kon tey addi ji ma mbokk taalibe yi jox. tey jii ci dibéer ji mi ngi toll ci fanweeri junni ak ñaar téeméer. moom la ma mbokk taalibe yi jox ci dibéer ji. waaw lii mooy addi ji nga xamante ni mbokk taalibe yi jox nañ ma ko tey di dimanche le 21 juillet 2026 addi ji mi ngi toll ci 161 000 fanweeri junni ak ñaar téeméer ku ni wax bolle moo yëkkati ñaar fukki di junni yi jox ma ko kon ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh Rafal mboolem ku jëlee sama ñaq rek yàlla na la sama borom kattan mboolem koo xam bëgg ngaa barkeelu nag ci këru alxuraan boobu xalifab Cheikh Rafal di tabax ci ndigalal xalifab Serigne Touba numéro bi ngay def 76 581 72 91 wala 77 612 98 23 kon li leen yàlla jox yéen a ngi ma koy jox maa ngi koy jox Cheikh Rafal mi ngi koy jox Sëñ Bamba addi jaa ngi nii de ci leen sëriñ bi wasalaam. waaw lii mooy addi yi nga xamante ni mbokk taalibe bi jox nañ ma ko tey di dimanche le 21 juin 2026 addi ji mi ngi toll ci 161 000 fanweeri junni ak ñaar téeméer mboolem koo xam ne ba ngaa barkeelu ci këru alxuraan boobu xalifab Cheikh Rafal di tabax ci ndigalal xalifab Serigne Touba numéro bii ngay def 76 581 72 91 wala 77 612 98 23 kon li leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Cheikh Rafal mu jox ko Sëñ Bamba addi yi jaa ngi ni dem tey jii di dimanche le 21 juin 2026 wasalaam. maa ngi nii nag ci Kanzul Kitab doon indi addi yi nga xamante mbokk taalibe yi jox nañ ma ko tey di dimanche le 21 juin 2026 addi ji mi ngi toll ci 160 000 fanweeri junni ak ñaar téeméer moom laa doon indi ci këru alxuraan gi xalifab Cheikh Rafal tabax ci ndigal xalifab Serigne Touba kon yow mi may seetaan boo ci bëggee barkeelu numéro bi ngay def 76 581 72 91 wala 77 612 98 23 kon li leen yàlla jox yéen a ngi ma koy jox maa ngi koy jox Cheikh Rafal mi ngi koy jox Sëñ Bamba addi jaa ngi nii dem Serigne bi wasalaam lii mooy Kanzu wan ko gaañi